ok dama war a monter interphone donc bon pour ñu xamul interphone parce que interphone mooy répondeur bu ànd ak caméra quoi boo xamante ne soo sonné comme lii nii fii mooy bouton bi boo sonné fii boo si munti bës boo sonné day taal caméra bi fii caméra la léegi bu taalee lii da lay gis fii quoi day gis fii day décroché comme lii comme genre appel rek boo bësee fii tak boo bësee dafay mel ni yow da nga lancé benn appel quoi donc boo bësee ñu taaxalu tuuti parce que gisoo xam nga mu ngi sonné ok su ma bësee fii tak damay décroché n'est-ce pas mu ngi nii mu ngi may gis xam nga mu ngi may gis maa ngi nii léegi moom lu mu wax fee rek man dama koy dégg fii quoi donc lu mu jegante moo tax muy am interférence mais bon balaa ma ko doon monter il faut que ma essayer ko quoi donc interphone la bii si buntu kër gi lay nekk bi mooy nekk ci biir kër gi à l'intérieur de fait que waaw xaaral ma coupé voilà boo coupé rek gis nga day fay fii mooy interphone bon pour mesure de sécurité surtout différence yu interphone bi bon différence interphone bi mën na jël xam nga li mooy écran bi boo bësee day mel ni appel fii lay dem donc da lay gis fii da lay décroché différence bi mooy mën na jël ak yeneen caméra quoi parce que fii bon bii nii mooy dem si écran kii bi écran bi ci biir mais ay kii la entrée caméra yeneen caméra yi nekk ce qui veut dire que interphone bi mën na jël 3-4 caméra donc avantage bi mooy loolu nga xam ne boo taalee boo sonné rek tak image yëpp day ñëw fii le fait que yow da ngay am angle yëpp boo taalee boo bësee tak day taal caméra bi comme ça moom da lay gis nga bës naa léegi day sonné fële quoi bon mu ngi sonné fële après moom day allo Papis allo waaw maa lay dégg mais écran bi leer na ok yaa may gis nice ok coupé gis nga coupé na de fait que mooy loolu léegi nag amoon na bi dafa am ay bornes yoo xamante ne mun nga branché fële benn caméra c'est que boo bësee yooyu yëpp day tax daf lay am la li de ce fait que waaw dina xam kan la quoi waaw parce que day am angle yëpp. bon léegi monté nañ interphone bi mooy image témoin bi quoi bi tactique la nag ok gis nga instant yi nii am na ku nekk di sonné donc fii tactique la damay bës fii pour décrocher alors Papis naka waar yaa may dégg bu baax waaw dafa leer nañ waaw ok jaajëf donc après vous pouvez couper ici pac ok interphone